ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi sëñ Mor Dieng ñi nga xam ne mooy sëñ Afe bu ñu nee sëñ Afe nag mooy ki mag ci Afe ñu daje woon fii tey jii ngir fàttaliku sunu maam yu baax yi nga xam ne ñoo nu meññi kon noo ngi teg nuyoo bi ak ñaan yi ci loxoom mu jàllaleel na ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi yëpp ndax ku ne Afe sa xel dana dem ci Ngaañax sa xel dana dem Kuyaar bu dee kër Ibra nag daanaka moom ñoom ñoo bokk penc mi ndax tali bi doo nga leen teqale te kër Ibra ak Afe ñoo bokk ay maam ndax neen ko doon waxee rek Madou Anta Dieng la ak Abdou Anta Dieng Abdou Anta Ñaan Dieng ak Madou Anta Ñaan Dieng Madou Anta Ñaan Dieng moo meññi Afe ndax moo jur Balla Maram Jolfu jur Maam Mor Kodd ak Abdou Kodd ak Jaxate ak Matar bu dee ca kër Ibra Abdou Anta Ñaan moo jur Modou Anta Dieng mu jur Matar Maram Sala mu meññi waa kër Ibra kon noo ngi sant yàlla bu baax ndax lii lépp ak cant la bu nu suñu borom xéewalee ay maam yu baax wërsëgale na ko nu dikkaat fii tey di dundal ak leen fàttaliku leen ci jiital mooy ñaanal leen yàlla suñu borom doon leen jéggal ak yërmande te njaboot bi nga xam ne ñoom lañ bàyyee gannaaw itam yàlla suñu borom barkeel ko ni ma waxee sànq rek ak bokk sëñ Tuubaa daf daan wax naan nit mën naa gën ay bokkam waaye mënta génn ay bokkam mën naa ëppale ay bokkam waaye mënta ëpp ay bokkam mën naa jiitu ay bokkam waaye bu ànd ak ñoom itam aw doxinam du rafet waaye kon alhamdulilah bi nga xam ne yooyu yëpp bi nu yàlla séddee lii nangu nan ko te di ci sant yàlla ba walbatikuwaat dikk di dundal seen di leen fàttaliku ak di leen ñaanal ndax ci ngor ak diine rek leen xam ci moom dégg ko ci ñoom loolu rek la woon du leneen man nag ni ma ko doon waxee léegi ci diggante kër Ibra ak Afe mas na maa jóge Louga ñëw yendu si kër Ibra ba ngoon ma gontu ñëw fii nuyoo si Afe booba sax nii dëkk yi jegewuñ ndax booba Afe xawoon naa gën a sori tali bi bu ma dikkee ba ma nuyoo sama maam Ibra Dieng ba noppi daf ne ma fii de nga waroon a xëy doog a dem gont kër Ibra ndax fii mooy xëy mi kër Ibra ay ngont mi waaye kon sant yàlla bu baax a baax rek di ñaan yàlla mbokk yi fi daje woon yëpp yéene ji nga xamante ne ni moo leen animé woon ba ñoom ñëpp ñu daje ñëw fi ngir fàttaliku ñooñu ak ñaan ak xamante sàmm li nga xamante ne moom la suñu borom cërale yàlla nañ ko dundal ay at yu bare te yàlla nay aw yiw woo xam ne dañ koy bindal ña nga xam ne ñooñu meññi te nekk ci barsàq dafa tey fii nag sëti Koddu Samba Jóob ñoom ñoo fi daje Koddu Samba nag li ma ta leeral mooy nit ñu bari buñ ne Koddu Samba rek ñu defee ne Koddu Sambam saa xewar Fatma Cubb tax te fekk saa xewar Fatma Cubb dafa am koddu am jee ak ñeneen ba ñu juróomi lingeer liñ koy limi ñooña nag mën nañoo wax ne ñoo ko Madoon Soxna Ñaan mi nga xam ne moo jur Koddu Samba Jóob mii jur maam Abdou Kodd ak Mor Kodd ak Jaxate ak Matar Madoon Soxna Ñaan moomee moo bokk ak Koddu Samba mu njëkk ma bàyyi xanaa mën nañoo wax ne kon xëy na dafa am doom tudde ko Koddu Samba rakkam ju jigéen wala magam ju jigéen Koddu Samba mi nga xamante ne moom meñ ñi ma Abdou Kodd ñoom nag ba nga xam ne ay sëtama daje fii tey moom Madoon Soxna Ñaan ko jur Madoon Soxna Ñaan saaxewar Fatma Cubb Jóob waaye Madoon Soxna Ñaan Kanni Baro mooy woy juróom bu jigéen Koddu Samba moo saaxewar Soxna Mbay mi jur Lat Joor ñoo bokk baay ñoo bokk Madoon Soxna Ñaan sama maam wax na ma ne ma keroog bi Lat Joor gane àdduna
Koddu Samba nii nga xam ne mooy bàjjanam te meññ na lu ñu ñëpp moom moo lewu Lat Joor ñu tudd ko kon mën nañoo wax ne su fekkonte ne nii lu ni tiitaroo rek la danañ mën a wax ne kon ñun suñ maam moo lewu Lat Joor ndax mooy bàjjanam ñu tudd ko bi nga xamante ne la gën a àdduna Koddu Samba nag Mor Koddu la fi bàyyi ak Abdou Koddu ak Jaxate ak Maxtaar wax nañu sampul kër ndax ci li ñu gëstu mooy ne ca xareb deqale ba ci fala des àndoon ak Lat Joor jaadu na ndax Lat Joor ay doomi nijaayam nee nañ ba mu agsee ci kër ga dafa laaj ñu ne ko Lat Joor nga jëm deqali mu daal di war aw façon fekk ko deqali ànd ak moom xare ba fala des ñi ci des ñëpp nag ñoom samp nañ kër muy Mor Koddu ak Abdou Koddu ak Jaxate ñooñu itam seenu càllale ci wàllu ngembe gi mel na ne leer na ndax ma Abdou Koddu ak Mor Koddu ak Jaxate seen baay mooy Balla Maram Jolf Balla Maram Jolf moomu Madu Anta Ñaan a ko jur Madu Anta Ñaan Alassane Anta Seck Baba Absa muttu fa Awa Njaay Abdou Khadir Fatma Kay Barama Abdullah Buri Fall nga xam ne Abdullah Buri Fall moom kilifa la woon boo xam ne yaakaar naa ñu bari maamu nañ ci waaye nag buñ ko jàllee Buri Fall ma nga xamante ne moo jur Abdullah Buri Fall moomu Buri Fall way juróomu jigéen mi ngi delluwaat ci Mam Malick Coron jigéen di doomi Masamba Takko di doomi Amari Ngoone Sobel mi nga xam ne moo xeexoon nag Leli Fuli Fakk ca Danki ci 1649 ba libéré Kajoor ak réew mi daanaka mën nañ ne la Amari Ngoone Sobel Déthié Fa Ndiogoo ko jur Laman Déthié Fa Ndiogoo Njoogu wal mi ak walit loolu leen sant kon bu boobaa ñi sant Jeng wala ñi sotoo ci Koddu Samba bu ñu àggee ba foofu dañuy génn ci Jeng gi dugg ci Faaleen gi bu ñu àggee foofu itam dañuy génn ci Faaleen gi dugg ci Looyeen gi ndax ñooy delluwaat ci waa Ndaam bu dee nag ci wàllu li nga xamante ne mooy way juróom bu jigéen wax nañ ne Awa Mbay la tudd Awa Mbañik nag aw askanam ci néegu ndeyam dafa gëstu yiñ ci gëstu daal leeragul ñu mën a xam li nga xamante ne moo ci am dëgg-dëgg ndax am nañu koy askanale ba mu dem ba ci buuri waalo yi baraagi waalo yi am ñoo xam ne danañ ko jàllale sax ba ca Njaajaan Njaay mu dem ba Jolof waaye ñi ngi ciy def ay gëstu di ñaan itam képp koo xam ne xam na am na ci ay xam-xam yu wóor te mën koo baaxee njaboot gi bañ gën ko mën a xam ñu gëstu ko bu baax a baax ndaje mu mel nii rek buñ ci dikkee liñ ci njëkk a def rek mooy ginnaaw buñ sant yàlla ñaanal ci ñi nga xamante ne ñoo ñu fi dajale ñu fàttaliku ñoom seen doxin wu rafet wa ndax sama maam Binta Jeng daanam wax ne ma Abdou Koddu kenn mësta dem ci toolam dagg fa mbël nag xëy na xam na gone yu bari duñ ko xam mooy toolu ñebbe buñ bay ba mu ñor nga dem dagg ca lu mat loo xam ne dana toll nii boo ko defee ñu takk ko loolu la ñuy tuddee mbël nga xam ne boo dikkee da nga koy lakk mbëlum sëb loolu yaakaar naa classe suñ Modou Maxtaar gi ñoom danañ xam luy mbël waaye nee na foo masaan dagg mbël ci toolam boo dikkee bala nga ko lakk kenn ñi mu ko lakk lekk ko te wanoo ko te boo dikkee boo ko wanee daf koy jël wàññi ko juróom-ñeent bi nekk mu génne fukkeel ba muy asaka mu def ko fële nga xam ne bis buñ demee ba tool yi noppi loolu daf koy jël dugal ko ci asaka loolu nag sàmm ak ragal yàlla ak sàmm ak suñu borom loolu foofu la yem wax dëgg yàlla loolu nag baax na nun ñi nga xamante ne dañoo askanoo ci moom te di leen tiitaroo ak di leen fàttaliku ak di leen ñaanal ak di dundal bokk gi loola ñu di ko fàttaliku waxtu wu nekk teg ko suñ kanam xam ne ngor ak diine mooy li nga xamante ne moo leen animé woon ci lañ daan dund ci lañ daan yor seenu njaboot nu di ko fàttaliku bu baax a baax te itam fexe ba suñu doom yi ak sët yi ñëpp itam xam fiñ bokk ba lu yàgg-yàgg ñu mën a dundal
bokk bokk nga xam ne moo nu boole te suñu borom tànnal nu ko. kon daal xam naa xëy na kàddu yi mënoon naa gën a yaatu waaye du ñàkk ne beneen yoon bu ñu dikkaatee fii ak programme bi dañ koy waajale ci at yi di ñëw mën a am bis boo xam ne xëy na danañ teel a ñëw bu ñu jàngee alxuraan ba noppi mën a toog waxtaane bokk bi doog a seet li nga xamante ne danañ ko mën a yaatal ci wàllu diine itam bu boobaa mu doog a dugg ci biir. waaye xam ne ak bokk moom suñu borom moo koy tànnal doomu aadama tànnal ko boppam cër la nag boo xamante ne bu la ko la joxee nga nangu ko ba noppi la nga ca war a def mooy la la ci yàlla sant boo ko defee ba noppi ci dundal mbokk bi nga di ko santewaat yàlla sant gi yàlla nag mooy seet lu baax la nga xamante ne moom lañ amoon ñu di ko jéem a fàttali ko ak di ko dundal ak di ko jàngale ak di ko tasaare ba ñëpp mën cee jot. ñu sant bu baax a baax di sant yéen itam ci taxawaay bi ndax xarala yu bees yi lii nga xamante ne mën na ko jàllale xëy na bu njëkk amul woon bu fekkoonte ne xëy na lii ay mag nekk nañ fi ñoo xamante ne xam nañ ci bokk lu gën a yaatu leen ci xam kon mën naa am des na ci jànge lu gën a bari. waaye nag képp ku ko dégg te nga xam ne am nga ca benn xam-xam ci bokk gii ñuy wax rek noo ngi lay ñaan nga fexe ba jokkoog lii nga xam ne mooy ëttu Jëngeen koo ci xam ci ku ci bokk rek ndax information yi ci nekk itam soxla nañ ko. ëtt bi itam ni ko soxna Ndeye Amy doon waxee léegi ñu ngi jéem a formaliser nu mu tuddati bi organisation bi ba nga xam ne dana am ay kayit ñu mën a xam ni ci bokk ñëpp ak fu ñu fi mën a bokk ci réew mi. ak nuñ ci mën a bokkee rek ndax day bokk bu yaatoo yaatu yaakaar naa li nga xam ne moo sëtoo ci Codou Samba ku ko génne woon ci li nga xam ne ñoo sëtoo ci Saxewar Fatma lu baree dana dem ndax cër bu mag a mag la ci Codou Samba am kon yàlla na leen yàlla dolli ay njëgal ak yërmande liñ leen di ñaanal ci ay bés bu nekk ci biir groupe bi ak liñ leen ñaanal tey jii ak li ñuy dundal ci bokk lépp yàlla na ko yàlla bind muy aw yiw yàlla bind ko ci seen téere jëf te nun ñi fi desande itam yàlla suñu borom sàmmal na suñu pas-pas sàmmal na suñu taalibe te saxal na ci siraatal mustaqim nu bañ ko wàcc waaw seen ngor googee nga xam ne moom lañ leen dundee seen diine jëlaat ñun tam yàlla na suñu dund te yàlla def na fan bu gudd ak wér-gu-yaram te siyaarewaat bu baax a baax sëñ Afe Baye Mor wala Nijaay Mor yàlla suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot bi ci barke Cheikh Khadim salaamaaleykum wa rahmatullah ki doon waxtaan nag seen mbokk la woon su xeebu Serigne Ballalo di doom ci Jóobloo Binta Dieng Abdou Codou Samba noonu la demee ci njaboot bi ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo lañ ko seqaloon ñëpp ak suñu kilifa yi nga xam ne moom lañ àndaloon sëñ Modou Mokhtar sëñ Modou Diop ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ak suñu nijaay Balla yéen ñi nga xam ne yéen a ngi filmé yëpp ak soxna Astu mi fi génn léegi di sant bu baax di ñaan fekk way déwén yu bari barke Seexul Xadim salaamaaleykum wa rahmatullah